asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy seetaan ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne yéen a ngi ci biir Sénégal TV tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci biir taxaw seetlu émission taxaw seetlu nag bu ngeen ko déggee mooy émission bi nga xamante ne day indi lépp luy tem rek da koy teg fii ñu waxtaanee ko laata loolu damay bàyyi sama invité yi ñu nuyoo daam nuyu naa la. waaw Nafi maa ngi lay fay di nuyu internetu Sénégal TV yëpp di am kontaan ak mbégte bokk ak yow plateau di nuyu aussi tamit ki nga xamante ne muy Moussa. ñu ngi lay fay ñu ngi am mbégte bokk ak yow plateau bi Moussa nuyu naa la. waaw Nafi maa ngi lay fay bu baax a baax amaat mbégte ak kontaan bu baax teewaat ci fii seen plateau bi nga xam ne moom mooy taxaw seetlu mu doon plateau bu am solo xale yu am solo aussi di ko def ñu fas yéene faram-fàcce ay affaire yu yaatoo yaatu. yow taxaw seetlu dina taxaw seetlu la taxaw seetlu nag ni lay demee saa su ne day indi thème tey nag thème bi mu indi moo di méthode contraceptive yi nga xamante ne xale jigéen ñi ñu ngi koy utiliser ñu bëggoon a xam rek balaa ñoo xuus ci débat bi lan mooy méthode contraceptive. waaw man na yaay booy li muy wax saa su ne rek fa laay commencé waatee mooy lépp rek dafa dépendre ci respect fa laay tijjee man chaque jour lépp loo mën ci gis. waaw léegi respect fa ngay tijjee respect mooy lépp. respect mooy lépp. lan mooy méthode contraceptive. méthode contraceptive carrément man commencé ba tike je peux pas t'expliquer parce que méthode bi ba tey déjà man gëwuma ko quoi. gëmoo ko lu ma gëmul moom mënuma ci débat parce que mënuma ko expliquer parce que gëwuma ko parce que bu fekkoon na méthode boobu am na carrément lay xew yëpp du xew. li xew yëpp du xew. daan lan mooy méthode contraceptive. waaw tey mooy ñëpp loolu moom yaa naa ñëpp xam nañ ko mooy yi nga xamante ni tey xale yi moom la ñuy jëfandikoo ci anam bi nga xamante ni dëppoo la yoon. xale rek ñoo koy. waaw non même mag ñi mais tey dañoo seetlu li ñu seetlu tey gis nañ ni tey xale yi ñoo ëpp ñu koy utiliser. xale yi ñoo ëpp ñu koy utiliser quoi mais li ma ci mën a jàngat bi ma ci mën a def rek mooy xam nga day garaaw trop dëkk société bu demee ba tey li nga xamante ni dafa waroon nëbb wala boog doomu aadama bi surtout sax jigéen nga waroon ne ko kumpa fii ak duggoo ci néegu sëy yow nga koy def pour découvrir li nga xamante ni mooy sëy te amagoo jëkkër xam nga kon société boobu xam nga toj na daal ba tax na nag nekk na li nga xamante ni man yaakaar naa xam nga état bi am nañ si part de responsabilité parce que aussi tamit bu ñu fàtte ni yooyu yi nga fiy dugal non dama bëgg li nga fiy dugal ñoom am nañ ci part de responsabilité quoi. léegi ma bëggoon a xam lan moo waral xale yu jigéen yi di def méthode yooyu noonu ak yan méthode la xale yu jigéen yi di ëpp lu ñuy def. waaw xam nga yan méthode la xale yu jigéen ñi ëpp lu ñuy def ak yan méthode xale yi léegi méthode yëpp la ñuy def méthode yëpp ñi baax nag je pense que ñi baax ba tey mais li gën a am solo gis nga soxna si. mais lu waral ñu koy def. soxna si plaisir. parce que xam nga plaisir rek mën nañ ko def sans pour autant dem. xam nga sàcc bi. sàcc dafa sàcc neex léegi boo sàccee xam ne danger daf ci am waaye naa la xamul benn affaire wax naa la ko sànq nee naa la doom bi war a judd moom nga am méthode rek nga am ñàkk méthode rek nga naan pilule nag nga ñàkk naan pilule moo ci yam doom bi day judd li gën mooy nga ànd ak sa conscience sa conscience mooy def li la sant bu dee nag ñun jamono ji dundatuñ suñu diine nañ ko wax te dee kenn dundatu ko dañoo wàlli yaan ba pare nag ëppal ci loolu mooy affaire léegi ma bëggoon a xam yan xale ñoo ëpp luñ koy def yan xale. non yan xale ñoo ëpp yi ñu koy def. jarul nga koy demandé yaay booy. li tax nga xale yaa ngi fii 18 ans 14 ans 11 ans bëri na ndax xam nga tey yaay il faut ñu am place boo xam ne fa la ñu war a waxtaanee yaay amatuñu place bi parce que tey boo demee bay def planning nit takk la si sunu si yàlla Muhammad jaar la ci yoon dem ba la takk nga xam ne man de damaa sonn ci jur gi damay def planning te sa doom toog. sa doom waaw non sa doom mi ngi toog. nga di ko wax mu koy dégg. doom ji ne kon boo planningee doo ëmb. boo planningee doo ëmb ba tax na man dafa am benn sax loo xamante ni dafa am solo loo xamante ni bëgg naa ko. yow ànd nga ci li mu wax boo planningee doo ëmb. non waaw parce que boo xoolee en général ñi planning du ñu ëmb. mooy ñan léegi. xam nga tey. jéeg yi ñoo daan planning mais léegi jéeg jànq jéeg ju sew jéeg mbóot jéeg ñëpp mais li gën a gën mais am na dafa leer sax tey élèves yi nga xamante ni tey bu ñu xoolee élèves yi ñi si planning bari na parce que tey dafa dem ba dañoo tool si jamono ji nga xamante ni tey ñoom seen bopp xale yi seen bopp lan la ne boo ëmbee seer nga ngaana nga. ñu jéggal ñu ci terme bi boo ëmbee seer nga élèves yi ñoo ëpp li ñuy planning ak étudiantes yi man dama bëggoon ngeen wax ma tey yéen lan moo tax ci élèves yi ak étudiantes yi la ëppee. waaw parce que dañoo bëgg a ñam loo xamante ni seen heure ñam jotul. ñam ko mos loo xamante ni heure bi nga ko war a mos jotul.
parce que tey kii waaw kay kii planning kay foofu xam nga kii planning foofu moo ko tax a jug waaw kii planning foofu moo ko tax a jug n'est-ce pas waaw léegi nag yow amoo jëkkër nga bëgg a planning mais des fois nit mën na planning te du pour foofu non góob loolu nan waxante dëgg dugub non xam nga tey nañu waxante dëgg am na loo xamante ne xel mënu ko nangu nit mënul def planning te foo taxu ko jug loolu mënoo ko wax kenn mu gëm ko actuellement nii xam nga dafa am loo xamante ni dafa xew gis nga parents yi am na ñuy yar am na ñoo xamante ne nag dëgg la yaruñu mais parents yi ñoo war a jéem a fexe ñu jegeyoo ak seen ay doom xamal leen àdduna xamal leen am na loo xamante ni du wéy parce que tey xam nga doomu aadama toujours li am solo mooy résultat ba fi muy mujjee maanaam loolu du wéy te résultat gëj naa am yow fi nga dara jamono ji la majeure partie des parents bu fekkee 90% yi la 90 amuñu résultat wu seen doom bu ñu leen mayee moo tax léegi déggatoo laaba déggatoo dara dafa nang yaay bu déggatuñ dara xam lu ñuy dégg ana ñu dem nañu ñun dem yaa fekk joxe na boppam bu yàgg parce que affaire bi léegi marchandise la gars yi dañ ko jël def ko business léegi sexe business moo xew qu'on le dit pas moo xew. mais est-ce que yaay boo xamante ne. non yaay sexe business moo xew parce que bu njëkk il faut ñu waxtaan benn affaire bu am solo dafa am benn affaire boo xam ne moo am sànq yaa ngi wax benn affaire lu tax mu bëri ci élèves ak étudiants yi mais ñoom ñooy àdduna bi ñoom ñoo fa bëri parce que tey bu fekkee kër gu nekk benn parent moo fa nekk ak benn yaay juróomi doom yëpp élèves lañ kon boo compté ba Sénégal de ça veut dire que jeunes yi ñoo ëpp mais jeunes yi dañu xamatul seen i valeur mais pour man parent bi yaay bi surtout doomam war na mën a dem def contraception wala def dara si yaramam te parent bi du am benn seetlu ci surtout doom bu jigéen ak yaayam yaay talatuñ ko moom laa lay wax yaay xam nga xamul tax amatuñu seetlu amatuñu temps bi affaire bi gars yi léegi bling rek la ñuy toppatoo yaay yi ñu ngi lijjanti xaalis doom yi ñu ngi lijjanti xaalis léegi nag yéen xaalis boobu ngeen di lijjanti seen i doom amatu leen temps bi lu war léegi nag seen doom jur ngeen ko rafet na ngeen ne attends marchandise la benn waay bi mel ni Moussa Sow costume doon trompe cravate mooy ñëw xam nga chaque jour bu ñëwee dóor leen 10 000 chaque semaine la leen di dóor 10 000 xam nga jël seen xale seen doom yóbbu pamtee ko indi ko ñanaan kan waa ji de ak a baax saa yu ñëwee may ñu ni fekk xoolal la ngeen liggéey pendant des années. tax yow daal faute yëpp da nga ko jël def ko ci. xale yi defuñu dara xale yi ñu ci fekk rek dañoo appliqué. dañoo topp yoon. waaw xam nga ñaari am na nekk ci guddi bu guddi bi wala ci bu gàtt bi. xam nga li mu wax dafa am loo xamante ne da cee xew te il faut ñu bàyyi ci xel. suñu parents yu bëri malheureusement jànguñu. jàng non si mi ngi ci suñu parents yu bëri jànguñu seen ay doom ñoo leen gën a jàng. dëgg la tey su ma juumalee Ecofam bi ñu koy commencé dawal ci école yi. Ecofam bi ñu koy commencé dawal ci école yi. boobu suñu parents yi daaw ñu ko jàng. kon actuellement nii parce que tey bu demee ba xale jigéen ñi. ñoom xam nañ ni gën a bon la. non xale jigéen ñoom xam nañ ni seen règle sax buy génn. comprendre xam nañ date bi xam nañ jour bi te xam nañ ni sax bu génnee ba pare xam nañ nan ñu war a def pour am bu ñu defee rapport du ñu ëmb xam nga tey loolu suñu parents yi xamuñu ko woon léegi tey nag loolu bu amee tey si jamono ñu toll nii xale bi parfois mën na xam loo xamante ni ay parents am moom moo leen ci ëpp expérience. waaw xam nga affaire bi lan la gën a bon la xale yi dañoo gën a bon seen i parents bi. gën a jàng yow mooy gën a bon. non kii dafa leen gën a jàng man waxuma gën a jàng dañ leen a gën a bon ndaxam suñu parents yi ñoom ñoo xamul woon ñoo jàngul woon mën li ñu man kon kay ñoom dañoo jàng gën a bon affaire bi il faut mu leer ba ñu jàngee la ñu bon suñu parents yi jànguñu woon xamuñu li ñu xamoon mooy alxuraan ak kii mais teewul affaire bi dañ ko tegoon ci yoon respecté seen bopp seen valeur gis nga ay jamono boo gisee pooju jigéen laa la wax de dangay daw fi ba marché kontaan mais jamono c'est gratuit nga ànduma ci loolu man dama bëggoon a ànd ci loolu ndax jigéen tamit xam na li ma dëgg la médecin yi ak infirmier yi sage femme yi ñi nga xamante ne ñoo koy defal xale yi xale day ñëw ci poste de santé bi wala ci centre conseil bi ne la dama bëgg planning waaw man loolu da ngay ñëw rek defal ko doo gëstu. xam nga loolu lu yomb la. loolu lu yomb tontu la. gis nga foo dem ci àdduna. am na ñoo xamante ni dañoo baax am ñoo xamante ni dañoo bon parce que aussi tamit te xale jigéen is xamal benn phénomène xew dafa xew mooy sa far ngay àndal dem ci médecin xam nga parfois xale yi dañoo bëri technique dañuy ànd ak seen ay copains dem si médecin bi ne ko kii mooy sama jëkkër. est-ce que xam nga loolu dafa xew. ànd ak sa copain dem si médecin bi nag kii mooy sama jëkkër. Moussa yow lan nga ci la. léegi mais bien sûr dafa am ci la lay ànd. non dafa am ànd ak sa far ba ci médecin ne ko kii sama mais jëkkër dama doon xalaat sax ànd ak benn bu doon yow par exemple mooy dama doon xalaat ànd ak jigéen sax
ba nga may présenter ay jëkkër rek ay kii affaire bi gis nga yaay booy gis nga thème bii ngeen wax nii affaire médecin yi nii le vrai problème ne woon naa la sànq du pareil mais médecin bii ngay joxe il faut nga xam kan ngay jox kii. waaw loolu laa bëgg ngeen wax ma fii nag. 17 ans. voilà laaj nga ko ana pièce am ana sa pièce. mariage sax nag da ngay indi cas de mariage. dama naa mais problème bi du loolu mooy li ma la wax biling bi. jamono ji xale yi dañuy corrompre. xale yi dañoo am xaalis te xamuñu fu ñu koy jëlee moo tax ku ñu bëgg jënd dañ lay jënd ku ñu bëgg xoolal teg ji dañ lay teg ji gis nga moo tax médecin il faut que ñu def seen i job comme il faut mais nag beneen problème bi gën a am mais médecin nag di nga jël jox ko ay affaire produit yi ni ko léegi yow yaay de produit bi dafa danger ba pare fenn mois nga jox ko 40 000 ni laa lay fay bu gisee ko ku ñëw ni ko jox ma affaire bi léegi ma doon 200 000 mu dem yoonam. waaw balaa médecin bi nag sax man fi may ñëwee mooy balaa médecin bi état bi dañ ci am part de responsabilité. yow laa ci état bi. waaw si parce que tey balaa médecin avant médecin ci ma ñëw foofu état bi ñu koy wàccee. di ko joxe ci poste de santé yeeg yooyu noonu dafa wax ni xale mineur xanaa mineur nag du planning. médecin bi xool xale bi mu xam xel ni kii mineur la amagul mais yow tey moo wax la tey leen lu xew sax tey xam mineur yi ngay wax noonu koo si taxaw xale bu jigéen boo si jàkkaarloo nga koy wax xale nga. day xuloo yow de. waaw parce que luy waral loolu parce que tey dañoo xam nga tey. waaye koo ci conseil sax ba léegi sama sœur nga mën a dimbali ma du ma sa sœur. ba pare li gën a garaaw dafa am loo xamante ni gis nga li gën a yàq dañ buñ ko waxee bu fekkee dëgg rek. day leer quoi li gën a yàq Sénégal parce que il faut que yàlla ñu xam carrément téléfilm yi am nañ si part de responsabilité bu rëy parce que xam nga lu gën a garaaw nga toog sa salle yow sa jabar sa doom comprendre film bi di daw nga gis góor ak jigéen soit ñuy fóonante wala ñuy gën a sori. léegi yow waaw ñuy fóonante ba àgg ci. léegi nag yow parent bi nga waroon nga am noo xamante ni comportement bi nga xamante ni yow waroon nga ko def defoo ko léegi tey say doom bu ñu juddoo ci loolu màggee ci yaroo ci mais dañuy yaakaar loolu lay dëgg. léegi nag ñu dem ba sax si loolu planification sans jëkkër. plan bu fekkee yow wóor na la da nga kaa soxla te li nga soxla bañ nga ëmb parce que nee nañ ko ëmb ngaaka nga loolu la ñu wax. te nee nañ ko ëmb ngaaka mais nee nañ man soxna fi xam nga man li tax état bi Sénégal maa ngi fi maa ngi ci biir Sénégal. mais kontaan bi neew fi. kontaan kon bopp bi neew fi. est-ce que bu njëkk paa yi dana la teg détecté la xool ni yow mii am nga 18 ans. xool xale bi xam ni kii weenam commencé naa génn formam commencé naa baax ñun la ci xëcc daal di maye daal di lay yor. yow di nga def loolu yow guddi ñu toll. barke Mouhamed. ba mu see sa doom. billaahi. boo amee 18 ans na ma ni papa bëgg naa kii rek. nga may wallaahi si ma may ko li ci nekk dafa naan dafa am loo xam ne nit dañ koy fàtte. doom yow yaa ko jur moom jurul la. si say responsabilité la nekk ba muy faatu. fii ak yaa ngi dund da laa lay wax waxuma nag nga jur sa doom rek ni noonu topp ci études yi di ko def fii day xaar 40 ans mais loolu moo tax mais nan la jigéen di dundee ci àdduna dem ba am 40 ans te xamul góor te gis nit ñi di ko def. mais par force te amul jëkkër te muy am copain bi di ko fóon di lamb weeni di lamb fépp mais attends non amul non il faut que. ñu wax excusez-moi ci réew bi parce que il faut que ñu wax ko parce que loolu mu fi am fii nit mënu fee toog ba 40 ans ñu koy fóon di ko laay di ko lamb àggu ca loolu moo war a li ci ëpp nañu may xale yi ñu sëy. yow daal loolu nga wax nañ may xale yi yow daan looy wax. waaw man li ma ci wax mooy gis nga xale yi. non daal parce que xale jigéen actuellement nii gis nga ku wàcc ànd boo dem fekk fa borom. actuellement nii loolu moo ñu daal. dañoo parce que gis nga bu ñu royee ci tubaab yi nga xamante ni ñoom loolu xëy na jig na leen mais ñun bu ñu fàtte ni bi ñuy nekk xale ñu gàddu ñu dañoo nodd suñuy nopp likkaam dañoo nodd fii likkaam fii. léegi nag loolu bu ñu ko defee si yow gis nga xam nga fan ngay xamee def lu ñaaw amul solo boo dee laa ba ñu teg la ci jaar nii gis nga lu ñaaw baaxul. bu ñu non sa xamoo tax non fi may waxee xamoo fi may waxee gis nga tey bari na ñi nga xam ne tey Sénégal ñi ngi def lu ñaaw lu salte mais xam nga fan lay grawee buñ dee bañ teg leen si jaar parce que xel dafa sori parce que aussi tamit lu ñaaw boo koy def lu tax xel sori del sóor sa ay doom parce que doom lu am solo la ci nit di ko sóor parce que say doom boo leen sóorulee ëllëg maa ngi dégg benn waykat mu naan yaay defaloo ñu lu ñuy reetaanee parce que kooku tey am na fierté ci yaayam parce que yaayam bi muy nekk ndaw sàmm na boppam waaw kay kooku tey fu ko neex day dox mais tey bu fekkee da ngaa topp sa jeunesse góor bu nekk nga jox ko sa bopp ñi xam ne sax bu fekkee da ngaa saf poobar ñu xam bu fekkee da ngaa saf kirmasi ñu xam mais bu yàggee yow sa bopp
yaay njëkk a teg gàcce sa bopp teg gàcce sa njaboot. bu yàggee nga teg bopp sa bopp may ma waaw may naa la. bu yàggee da ngay teg sa bopp gàcce teg ko sa njaboot. léegi loolu pour xeex ko yan solution. waaw lañu war a mën a teg solution bi mais gis nga Nafi. joxe sa bopp bi dafa xew. dafa xew loolu laay bañ a dégg. non dafa xew xam nga dafa xewul fépp. mais non dafa xew xam nga lu tax dafa xew. gis nga Nafi tey xale bu jigéen boo fiy génn sax déjà moo warul. ñu ngi koy def. Moussa nag may ma dama lay def dañuy waxtaan fu mu warul. non dañuy waxtaan sëy dafa non dafa nekk rek wax la. génn bi déjà dama ne ñu ngi koy def. mais warul ndax génn amul woon. dafa am benn tubaab nee na il faut vivre avec son temps xaw ma avec son monde. c'est vrai monde boobu la ñuy dund il faut mais nag li gën mooy yow nga garder sa culture bi nga xam ne moom nga moom. gis nga tubaab bi li mu lay gëmloo ci vidéo yi li mu lay gëmloo ci WhatsApp yi li mu lay gëm billaahi wallaahi tallaahi dund ko lu leer laa leen di teg. dala koy wan nii mais dund ko. laay fu ko mais ñun ñoo def nekk ay incompris yoo xam ne xamuñu comment tubaab bi nan la ñuy fonctionner gis nga balaa ngay xam nit da ngay dem fekk fu mu dëkk tubaab li gën a am solo weer la gën a fonk sax ak yaramam mais sénégalais léegi dañuy jël seen yoon pàccal ko mais wane seen i pooj mais affaire bi seen oui ma il faut ngeen nangu ni da ngeen a gratuit ba mu ëpp yéen dafa yomb daal ñun ñoo leen gën a cher jamono wala yaa si dégg parce que tey loolu dinañ ci ñëwaat beneen thème maa la ko ñaan beneen tam la maa la ko ñaan ndax ma wax la mais ñun ñoo leen gën a correct ci jamono ji jamono ji bu ñu correct rek ci góor ñi la nekk ndax góor ñi pour nga gis seen i pooj wala nga gis seen i dënn problème bu ngand la mais il faut que non beneen thème daañu ci ñëwaat mais may ma c'est juste pour dire que ne balaa may indi solution il faut ma wax li ma nekk parce que su ma waxul du ma tàlli quoi parce que ñun ñoo leen gën a ñun ñoo leen gën a nekk te il faut yéen nekk bi nekk ci ñun comme nii yàlla dafa ne suñu loxo yi suñu kii bi yéen loolu ngeen waroon def par contre yéen ëllëg yow nga xiyam ba ci sëy yi nii ñun ñoo leen di ëpp tuyaaba que yéen sëy bi ngeen waroon sëy ñu ñoo ko sëy loolu dinañ ci def beneen waxtaan beneen thème la loolu ñu teg ko fii ci biir taxaw seetlu seetluwaat loolu lan ngay proposer comme solution la ma waxoon lay waxaat téye leen seen i bopp téye leen seen bopp Moussa nee na jigéen day téye boppam kon téye leen seen bopp daam yow loo ñuy def comme solution bi doo sori xale bu jigéen mu nekk jëlal référence sa yaay boo ko defee rek doo sonn yaay yëpp duñu référence mais yaay yëpp duñu référence mais xam nga règle boo gis am na exception su may waxee rek su may waxee jàppal ne man su ma waxee rek non jàppal ne man su ma waxee rek su ma nee jël leen référence seen yaay référence su ma ko waxee rek maa ngi koy waxee si sens bi nga xamante ki nga xamante ne exemple la Olof Njaay nag dafa ne liggéey nday añub doom ku ko gëmoon añoo wala du liggéey nday doom am na liggéey yoo xam ne posonu doom la maa ngi kon nag nii la fi demee saa su nekk yéen a ngi ci seen bis yéen a ngi ci biir Sénégal TV ci biir émission taxaw seetlu nag tey lii la indi woon gis ngeen waxtaanee nañ ko mën na am tiré nañ ci ay leçons mën na nekk aussi tamit loo xamante ni dinañu jariñ daal lu bare damay bàyyi sama invité yi ñu joxe seen dernier mot daal. waaw xanaa di wax leen rek di wax internetu Sénégal TV bu fekkee wax nañ fi li nga xamante ni lu ëpp la ñu ngi jégalu parce que defar rek moo ñu taxaw na jug te doomu aadama matul lépp lu fi baax rek ñu jàpp ni yàlla suñu borom la li nga xamante ni aussi tamit lu baaxul la xëy na ñu wax ko nañ jàpp ni mati di doomu aadama la di am kontaan te mbégte nag bokk ak yow plateau ak ki nga xamante ne moom Moussa jërëjëf. jërëjëf ñu ngi am mbégte bokkoon ak yow plateau bi Moussa looy joxe sa dernier mot. waaw sama dernier mot man dama ne li ma fi wax yëpp ay mat del li ma fi wax yëpp mat la lu ma mat la lu ma xam la lu ma dund la te aussi lu ma gis la lu ma fekkee la. dama ko xam te dama koy gis tout le temps muy dund gi nga Sénégal il faut ñu arrêter di ñuy nax bi mooy lan chaque jour que jëfee liggéeyu ndey mooy añub doom dugg ni fii génn fii gis nga sa yaay dafa liggéey à part pour bosam yow aussi da ngaa war a liggéey à part pour bosam référence nag am na nga référé wu mais liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéey le vrai sens du mot yow yaa ko war a liggéeyal sa bopp sa yaay def na li mu war a def lépp defal yow tamit li la war sa baay def na li mu war a def yépp yow aussi defal li nga war kon mbokk internet yu Sénégal TV am naa mbégte bu baax taxawaat fii ci seen plateau taxaw seen jërëjëf na jërëjëf Moussa internet yu Sénégal TV ñu ngi lay jaajëfal comme niñ ko waxee rek ci biir émission bi jigéen day fonk boppam gëm boppam man mii sax na fi loolu laa leen di wax ba tax na taxaw seetlu saa su ne nii lay demee ñu di leen jox dig daje beneen yoon ci biir Sénégal TV jërë ngeen jëf